dama leen mën a xamal. néew fa buur boo xante te gëm naa ne fu ma dugg di yéen xam ne ay bérekat dëgg ñëw na fi quoi loolu laa gëm quoi. loolu nga gëm waaw te champion la nag. mais bëri dóor bi instant nii ba léegi sa combat dafa jafe promoteur yi dégg naa ñu lay contacter mënoo am adversaire lan moo waral loolu. waaw mooy li ma la wax rek man dama jàpp ni mbëri man affaire làmb bu njëkk affaire garmi lañ doon wax mais léegi affaire business la quoi. dégg naa sa combat ak Doudou Sané dañ ko doon jéem a dox. waaw am na ñu si nekkoon nag. nga bañ. am na ñu si nekkoon nga bañ. en tout cas mooy li ma la wax rek man dama am loo xam te ni sax man bëgguma ko quoi parce que dama ko waxoon ci benn combat buñ demee bañ may proposer adversaire mooy sóoraale rek pour man sama mbër des na quoi. comprendre nañ. mais am na mbër yoo xamante ne aussi est-ce que teelul si yow tamit. non pour jamono ji nan lay teelul si man comme la. le roi Sané. ah yow bàyyi ma. su dégg mu jël comme champion la li maanaam mooy li ma bëgg a débloqué mooy moom laay wax kii léegi nii. bi muy bëre ak Serigne Ndiaye dama toog plateau Albourakh ma ne combat bi waru woon taxaw parce que li tax waru woon taxaw mooy chaque dimanche ñu bëre ñoo xam te ne bëre nañ 10 ba 11 ba 12. boobu yaakaar naa bi nga xam ne yow ñoo fa nekk. waaw kay mu ngi noonu ma leen Abou Ndour. waaw kay effectivement ma leen ni gis nga làmb bu ñu moytuwul ñun mbëru li simple la ñuy rey bañ dee te kenn du dem. te pour man ñun mbëru li simple dañoo war a fekk gars yi si kaw. tey li simple dañoo néew si kaw boo xoolee benn Franc rek moo fa nekk si biir gars yi. waaw à part rek dem rëcc. Siteu ak sëkk Ama Baldé Balla Gaye ñoom ñëpp ñoo seq Franc benn Franc rek moo nekk si mbëru li simple te pour man mbëru li simple yi war nañ mën a yëg Serigne Ndiaye mënoon na yéeg àggale carrière am Doudou Sané mënoon na yéeg àggale carrière am comprendre mais tey bu ñu demee ñun ba noor a affronter Doudou Sané tey maanaam mooy li ma la xamal làmb ji ay businessman ñoo si ëpp quoi mais man moom wax dëgg fa bu ñu waxantee dëgg rek man aw ma yéene bu ma sa yoon barul lu simple yëpp àgg au sommet billahi wallahi wa taala su ma sa yoon mais sa diggante ak Petit Lo tamit coow yi bëri woon na waaye bàyyi ma combat yooyu loolu bàyyi ma loolu non defal ndànk nag Petit Lo nag instant yi nag non man leen ko dara de dafa dóor bu baax mu daanu est-ce que duñ tëgg moom Petit Lo Canada voilà est-ce que ñeme na ko loolu benn Petit Lo taay nag macha allah loolu moom benn jooy la non mënoo ko def benn jooy man daal li may wax rek man moom c'est que Petit Lo mënoo ko def benn jooy waxal fii lu logique Boucar demuñ ci làmb lu ma deful mënuñ jaay lu ma jaayul Petit Lo Canada bu ñu la ko joxee nga jël dama la ni defuñu ci làmb non man combat jinne laa bëgg non man grand combat laa ko bëgg arène nationale boobu daa mën bëri de. dama la ni combat jinne waaye Boucar loolu ay combat dafa am sañ-sañ sax dama la ni loolu réveil musculaire la pour tax suba booy di jël site di ma tontu quoi non Petit Lo mënoo ko def réveil musculaire non dafay dóoree dafa mën bëree léegi dañoo dàq dóor wala dañoo dàq gisoo ni mu def bu baax waaw yow booy moom si bu andi baat ak tontu dama la ni booy moom Brise de Mer numéro 2 baat ak tontu cool yi mën naa bëri mais dama la ni Tony Junior mbër mu ko defee diw laa soxla moom laa soxla bu dee am na bëriwul de dégguma ko de mais da ngaa daan Jackson 2 mu daan Jackson 2 waaw yow ma daan jëg mu daan baytin ma daan baytin garaawul moom dama la bokk nañ ay adversaire moom déglu naa ko mu wax ko mu ni dafa daan diw ma daan diw waaw wax na dëgg moom bébé guy gi cool yi bëri na dama daan bébé guy gi bu daanee bébé guy gi man pare naa pour bi rek yaag moom coow li bëri na mënoo ko bañ ci làmb dama leen di am combat yoo xam du détail la de taxul mu taxaw Boucar kii instant foofu ñi ko yor xalaatuñ ko dugal si Tony Junior heure bi kon maanaam mun combat yoo xam bëgguma si di si communiquer quoi waa këram duñ ko nee jëlal sa waay waa këram nag ragaloolu ñu ko dara en tout cas waxuma si booy bi dara mais daal mooy li ma la wax dama nekk si làmb pour liggéey ñoom ñëpp xam nga man dama pare bëgguma fi sax di bëre ak ay mag ak yooyu noonu et cetera dama bëgg bëre combat jàng boo xoolee combat jàng yëpp dama ko exploité bi may jël bébé guy gi dañ ne mënuma si woon moom dara bi may jël fii de Sadio sa kanam tout tànk laa nekkoon si kanamam mais nag dañoo màgg liggéey làmb jaral ñoo xam ne tey làmb war nañ ci mën a am lu ne mais ku xool Tony Junior 2020 ak 2021 sa waaye da nga naa kii du mbër yàgg nga maa fekk Iba Mar jour bu nga fekkee da nga ma ni kii lu may def fii mais affaire yi gëm-gëm ak fi ñu jógee dafa ruxe muy tund jandeer zone de Niayes bi Boucar foofu ku koy génn rek ñu lay wax ay champion d'Afrique ñu lay wax champion Sénégal ak yeneen yàgg teewal équipe nationale fu ne xam nga di dem ba Japon di fa présenter réew bi kon ñun am na lu ñu suñu réew jaral quoi comme daal kii diggante Zarko Jackson am na fa adversaire de. waaw ci kaw ñooñu na nga koo jël ndax nag Zarko li mu def ci làmb ak ñi boole daan bàyyi ma njoon jën kay rey bébé jën la waroon bëri Ada Fass waaw mais bébé jën lu yàq la loolu mooy lamb léegi moom xaalis loolu mooy yàq lamb quoi lamb léegi moom ci Zarko lay dépendre Zarko dama la Zarko mais ku bëri bébé jën waaw war nga mën a bëri kii mais ku daan bàyyi ma njoon ku daan Ada Fass ku daan ñaa bu ndaw waaw mais nangu amul plan de carrière Zarko amul plan de carrière
teg la ñaari avance quoi. Zarko bañoon na ci combat bii. mais yoon moo ko ci tënk. non si parce que dafa signé lu parce que régulariser woon nañ combat boobu bëree gut ak Gris Bordeaux. voilà boobu amagul Sa Thiès. bi muy bëree Gris Bordeaux dañ ko may mu dem bëree jéeg moom. parce que boobu kee dafa blessé. ñu may ko mu dem. mais tey xoolal lim liggéey si làmb bu ñu. léegi tey bébé jee daan ko. waaw mooy li ñu la wax rek loolu yëpp tey. mooy li ma la amul plan de loolu yëpp tey lenn la. mooy gis nga des fois làmb da nga ciy toll foo xamante ni am na yu bëri mun na lay dal ci làmb boo toogee ba wéet nga koy door a xam. non si comprendre kër yeeg yooyu noonu. waaw yu bëree bëri nii boo toogee. Zarko coono li muy bëri soutien de famille la. voilà. li boote ci ginnaawam dafa bëri la quoi. des fois mu jël avance boo xam ne jëli ko ngir boppam. gënalu ko. da koy jël ngir am ñum sauvé boo ko nit nag boo ko xamul xamoo ko. des fois mu dem jëli avance su jàmbur. ngir am ñum sauvé ay situation comme li nga wax nii. nit ñëw wax la ay soxlaam. munoo koo faj nga gis ne fii mun naa dem jëli ji ko fa rek nga dem ci tournoi ba dem jëli ko. ngir séddee est-ce que xam nga démb tournoi bi ñàkkuma si 1000 francs Bokar. 1000 francs ñàkkuma si. waaw xoolal loolu. te une heure laa doog a xam ne damay bëre pero ma woon pour bëre. une heure 13h ma. mais wax naa la xam nga ñaan lu. waaw xam nga lan ñàkkuma si xam nga lan mooy sarax bi. xam nga lan mooy sarax bi. luy sarax bi comme nan. xaaral boo sarax bi xam nga lan mooy sarax bi. lan la mooy yaakaari doomu aadama yi ñëw ci moom. doon ko diis ay soxlaam. seeni soxla. moom yoru ko xelam dem ci làmb ji mun leen jël leen bagage yi ñu dem ci làmb ja ñooñu ñooy sarax bi. ndax yaakaar jooju la yàlla du tas. yéene jëm ci am xam nga yéene dafa am solo. nga ñëw fay sotte ko sow. ñàkkuma si taw yooyu yëpp bi ñëwee ne sow Grand Yoff bi. ne sow Boucar ñun dama la ne sow ne sow Zarko bi. waaw fi Zarko naa ne sow foofu lañ ñëw ma nga ni Mourad demal nga jënd ay sow. parce que lamb yëpp xëtër la quoi. doo bàyyi Grand Yoff kenn. comme daal. mais nag ay yàlla xam na ni ñàkkuma si lamb ji taw. defoo ci taw. billaahi matul 1000 francs. est-ce que. mais nag dafa fekk yàlla moo ñu ko war a dogal. ak yéene bi ñu demee quoi. yéene. mais Bokar. ak gëm-gëm bi kii moo ko ama neex du combat. combat la. waaw. combat bu neex la ama neex mi ngi bëri xale yi. bëri naa Thiat Daouda Fall bëri naa ñaa bu ndaw. bëri ki démb la bëri Talfa daan ko. war na mën a bëri kii. combat la ama neex moom comme li Tony wax rek moom day business moom it. soutien de famille la mbër bu mag la lu ne def na ko ci làmb. daan na ay champion yu bari. buñ ko fayee xaaj mu da koy jël. combat bu neex la grand combat petit combat journée bu mag yëpp combat la. moo ko Youssou Ndour bu Père Balla Gaye. waaw loolu tamit waaw est-ce que dina ko bëgg nga Youssou Ndour. ñooñu Youssou Ndour champion la tey boo xoolee ñi boole daan mais nag day doon lamb boo xam ne. lamb jànkuwaan sa diggante doomu daanu tamit coole bari woon na ci ah. Youssou Ndour daan na fi Mor Kang Kang aussi. non daan na fi Mor Kang daan fi Talfa. waaw doomu daanu daan ko. doomu daanu moo ko daan. mais mënuñ ko bañ quoi. non mënuñ coow bari woon na ci mais moom nee na du bëre ak yow sax. doomu daangu moom dafa minimiser moom doomu daangu moom. dina du bëre ak yow daa aj baar bi. waaw xam nga mooy li ma la rek xam nga tey gars yi moom man du ma si baral di wax xam nga tey am na loo xam ne ni ragal la. mooy tey ki la dóor nga tëdd. waaw ki nga dem jëm jëli ko daan ko. est-ce que nekkul boobu sax moo ko naqari fi nga dóor mu tëdd non non pas loolu man amul moom lu may neexal doomu daango licence la dagg may daggal licence. mais ni nga ko waxee nag non damay déglu làmb dama la ni man dama toll si làmb pour liggéey comprendre bu la mënee tegal ay millions fay la ngir booy bi. nangoo ko jël loolu sa affaire man ba mu si pere laa si pere. parce que ki ko daan naa daal fay nañ ko xaalis mu bañ. waaw yow fay nañ ko xaalis bu bari moom alburaax. comprendre tey jii rek man ak Baye ñoo nekk ba benn presque moo tax ma naaje. woo na presque lu tax 3 mbër. sa kanam yoo xamante ni ay champion lañ. comme kan ak kan. non jarul sax ñuy. non waxal mu leer tuuti leen minimiser doomu aadama la. na leer ñu xam maanaam ban raison la teg ne du bëre yow. palmarès wala dafa bëggul bëre yow. wala benn adversaire moo leen boole ah. muy Tyson 2. moom moo ko xam daal li tax loolu mais nag mooy li ma la ragal moo si ëpp. non non kooku moom ragalul. non lébu la ñooñu ay ragal lañ bàyyi. non non billaay daal mun la ragal barke yàlla dama gëm ni mënoo bañ Tony Junior ni da ngay laaj Doudou Sané rawuñ si làmb. mais demu si làmb ëpp ñu coow daan anaconda. moo tax ma la ni dama la ni loolu am na yoo xam te ni mooy li ma lay wax rek peut-être dañuy bokk am saa Touba te man bu fekkee dañoo bokk Serigne sax man mën naa kaa bàyyi ak ñooñu quoi am problème. nga dem xool benn Serigne kay xam nga gars yi parfois loolu la ñuy ragal. waaw bokk Serigne si ñaanal kenn ki bàyyi la man Boucar dama leen bu fekkee wax laa koy wax nag bu déggee dina xam. moom lamb moom boo ko da ngeen bokk kër quoi daa am fa ngeen bëggante quoi. kër googu moom moo tax mu ragal. jël foofu bàyyi naa ko ak moom. lamb moom Bokar loolu waru ko yàq man à chaque fois dama koy wax su ma amee ñaari mbër yoo xamante damay jëflante ak ñoom sax bu ñuy dox seen combat dama leen di wax ne leen bu ma leen xañ seen wërsëg. bëre leen dem leen ngeen bëre ji
parce que lamb mooy seen teraange ki war a daan day daan. waaw. léegi nag loolu mooy wax ji moo tax man dama ko ni bu fekkee. mais loolu moo di tax fi wax mbër naan la ay noo bul jël diw yéen ñaar ñëpp samay kii nga man nag yow ci yooyu du ma ko def. du ma ko def kenn. Xaadim Anta mi xam na ci dara. yàgg na gis